أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye di gërëm Cheikhuna Tijaani Sharif radiyallahu anhu di gërëm Mawlana Seydi Hadji Ndaw di nuyu mboolem jullit ñi ak mboolem taalibe yi fu ñu mën a ne ci aqtaaru ardi su ko defee su ngeen gisee jotaay bu taaru bi macha allah ngeen xam ne dañuy waajal bis bu màgg waajal bis bu tedd waajal bisub ngëneel waajal bisub faju xaajo waaye waaju bisub leer mooy laylatul katmiya ki nga xam ne ñu ngi koy organiser fii ci xadaratu Maam Modou Diouf radiyallahu taala anhu waaye ci taxawaayu sëtam bii di sëñ Modou Diouf di doom si suñ baay Cheikh Tidiane Diouf radiyallahu anhu kon nag information boobu lañ leen doon jox ñu ngi ci invité mboolem kuy julit di ci invité mboolem kuy taalibe bis bi nag incha allahu taala mu war a nekk samedi bii di ñëw incha allah ñu ngi koy defee nag fii si Mbour si quartier Kër Samba Law bi en face usine glace bi ñu ngi ko yëgal mbokki jullit ñëpp di ko yëgal mbokki taalibe bi yëpp su ko defee nag bis bi nii lañ bëgg mu tëddee incha allahu taala suñu xëyee incha allah danañ fi def ñaan def fi jàngum alquran ak yasaaju comme niñ ko baaxoo rek ci mbiram taalibe waaye nag ñi nga xam ne ñoo aju si Serigne Modou Diouf nga xam ne si silsilaam lañ amee nga xam ne Serigne bi moo leen tarbiyee si yàlla Serigne bi moo leen jox tarixa Tijaan ñii Serigne bi jàngal leen ñoom ñëpp danañ dajee si suba si dajee si kër Muxaddam Mohamed Ndaw incha allahu taala dajee fa def mbooloo ñëw ziyaare si seen Serigne sëñ Modou Diouf incha allahu taala kon nag ziyaar boobu ñu ngi koy yëgal ñëpp mooy am si suba gi mooy première partie bi Seydi Hadji Ndaw nag ba ko mag ñi ziyaare see par benn daf leen ne dem leen ba mat mbooloo ngeen ñëw si man ndax al jamaatu rahma kon nag ñoom ndaw ñi nga xam ne ñooy ndaw Mamoudi yi ñoom it initiative boobu lañuy jéem a xencu si mag ñi moo tax ñoom it dañuy dajee kër Mohamed Ndaw ba nekk mbooloo soog a ñëw ziar si seen sëriñ kon loolu ñu ngi koy yëgal ñëpp mooy première partie ba ñuy def si ziar bi incha allah samedi si suba gi lay amee si kàttanu yàlla su paasee nag bañ ba 1h jot wala 2h ñu def añi guddi gi nag mooy nekk guddi katmi bi incha allahu taala kon su ko defee programme bi noonu lañ bëgg mu doxee ñu ngi toog ak sëriñ bi nii nag sëñ Modou Diouf dañ koy jox moom it mu ñaax mbokki taalibe bi waaye waxal leen lan mooy katmiya waxal leen Seydi Hadji Ndaw lan la wax si Cheikhuna Tijaani mi ñu bëgg a màggal incha allah samedi bii di ñëw kon dañuy jox sëriñ bi si kàttanu yàlla incha allah. ok alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla borom bi subhanahu wa taala di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan télé bi di TV Junudullah di la ziyaar lu bëree bëri di ñaanal xalifa Mouhamadul Habib yal na fi yàgg lool te am wér di ñaanal sunu mag sunu xarit sunu sëriñ sunu xalifa Mouhamadul Bachir Diouf ci Fambaara di ko ñaanal lool mu yàgg fi te am wér ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne rek soppee Cheikhu Tidiane nga waaye mboolem koo xam ne jurit nga te di la woo ci bésam bii nga xam ne mooy laylatul katmiya di samedi bii di ñëw incha allah képp kuy soppee Mouhamed Diouf rek Mouhamed Diouf mu ngi lay woo nga ñëw teewle si ko ci bés boobu di laylatul katmiya parce que nag ki ñuy màggal ci guddi googu mooy sunu sëriñ Cheikhuna Tijaani yi nga xam ne kat moo tax ñu doon li ñu doon wax naa ko ne lawlaaka yaa farxatana Tijaani naxuudu fi tariqi dil axyaari bi maanaam bu toll yow Cheikhu Tidiane yow yaay sunu mbégte Cheikhu Tidiane ci xol loolu mbégte la bu toll yow Cheikhu Tidiane yow sunu mbégte mi kon ñu xuus ci yoonu ñi nga xam ne dañoo gëlëm comme ñi na ca axyaar ya xuusee kon ñun tamit ñoo lañu xuusee kon tey bu ñu nekkee ci yoon bu jub ci yoonu mbaax yoonu leer ndiki kon Cheikhu Tidiane la ndax moo ñu indil yoon booba kon nag yoon booba nag alhamdulilah Cheikhu Tidiane guddi gii te ñu bëgg a màggal fi la jotee maqaam bi ñu tuddee al katmiya te maqaam al katmiya incha allah xam naa ne ko guddi ga dinañ ci xuus lu bëree bëri dinañ ci leeral tamit lu bëree bëri lan mooy katmiya ak lan moo tax ñu tuddee ko katmiya maqaam muy maqaam boo xam ne fa la maqaam yi yem waaye mooy dayo ga dama ne ko waaxal li cheikhin muntahal amali
Cheikhuna Tidiane moom mooy ki nga xam ne mooy daytaluwaay yi mébét yi moo tax ku mel ni Mawlana Seydi Hadji Ndaw ne faxaarun azimun laa yumaathilu faxratan liman huwa maktumul xalaayiqi ahmadu ne puukare bu rëy am na waaye puukare boo xam ne puukare bi mënta xem ci moom ñu ne ko luy puukare bi mu ne xanaa am Cheikhuna Tidiane mu ne képp ku am Cheikhuna Tidiane yow bu la neexee puukare boo xam ne maanaam nit mënatul puukare bu toll noonu yow kuy sa sëriñ nga ne Cheikhuna Tidiane loolu bànneex raw ko waaye kuy sa sëriñ nga ne Cheikhuna Tidiane loolu mbégte raw ko waaye kuy sa sëriñ nga ne Cheikhuna Tidiane loolu assurance raw ko kon moo tax si daay wandaw moom mu ne habibi wa amali imamul musawwad xalifatu haadina attaqiyu ahmad mu ne man Omar Ndaw ak li ma am garaat suma sopp bi xam ngeen mooy kan ñu ne ko mu ne imamul musawwad mooy ki nga xam ne ku baax moo la gën a baax waaye kooku nga xam ne xalifatu haadina rasulullahi kooku ko wuutu xaqiqiyan ne man de man kooku rek laa sopp moo tax si daal man doo kenn xamule la nag dégg nga fi mu wax mu ne xalifatu haadina attaqiyu ahmadu mooy ki wuutu rasulullahi haadina mooy rasulullahi mu ne nag ki nga xam ne moo ko wuutu nag te ragal yàlla mu ne kooku mooy Ahmad Tidiane mbokk yi Ahmad Tidiane boobu laay woo bépp jullit rawatina taaliba Cheikhuna Tidiane ñu ñëw samedi fii ci Mbuur ci daara Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu ñu teewee guddi googu waxtaanee Cheikhuna Tidiane waxtaanee tariqaam bii mu ñu indil ni mu baaxee ak ni mu amee doole ak ni mu amee garantie ku ci bëgg a xam dara maa ngi lay jox rendez-vous incha allah samedi le 1er août incha allah taala ca Mbuur kon daal maa ngi woo ñëpp bàyyiwuma kenn képp kuy wax laa ilaha illallah rawatina ngay soppee Cheikhuna Tidiane man Mouhamed Diouf maa ngi lay woo ci bés boobu xaas nag ñi nga xam ne ay soppee Mouhamed Diouf lañu maa ngi ciy woo ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw te bëgg ñoom ñëpp ñu teel a ñëw teel koo fekkee si ñu mun a yaatal wax ci Cheikhuna Tidiane wax ci tariqa bii nga xam ne gis nañ ay saasaay yu jóg pour di ko contour ne tariqa bi baaxul bidaa la incha allahu taala ku ñëw ci bés ba da nga xam ne tariqa ni mu nekk dégg waaye da nga xam aslu tariqa naka la waaye da nga xam aslu wirda naka la kon gars yi incha allah le 1er août samedi bii di ñëw incha allahu taala ñu ngi ciy woo ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. déggandoo dégg ngeen woote bi yal nañ ko fekkee jaamu tatal ko samedi incha allah le 1er août fii si Mbuur incha allahu taala bisab Cheikhuna Tidiane la Cheikhuna Tidiane nag mooy lépp huwal kullu minhul kullu loolu na ko fa bëgg a xam fekk ñu samedi fii si Mbuur incha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.